li ci yéen kay ñu dalal El Hadji Assane Gueye. Premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne tey ci ngoon ci kanamu assemblée nationale ku moywul nag mu faf fa doon oustaz buy waaraatee ci kanamu ñu waaru ba noppi njabootam kese di waa Benno Bokk Yaakaar fa nar a teew su dee opposition bi def nan li ñu wax Le Quotidien xëy fësale leen ku ne ci ñoom nga ngàlloo sa écharpe ñu ne danoy boycotté ndaje mi ndax nag du doon débat dëgg moo waral laas ne Dionne face à des convaincus Mahammed Boun Abdallah Dionne ci kanamu ñu yeeyu ba noppi di leen fexe yeey kon ci politique gu gouvernement yéenekaay bi di réew mi ne opposition bi tey day boycotté assemblée nationale ca nag président Macky Sall le 3 avril 2018 suñu ne ëllëg la fête ak indépendance ak Sénégal ci discours am war na teg jéego yu am solo suñu ko xoolee ci fi réew mi toll ci coow mbiri parrainage ministère des élections bi opposition bi sàkku caution bi ci présidentielle bi ñenn ñi sàkku wàññeem Mamadou Diop Decroix moom ci Vox Populi ginnaaw artu yu ministre Aly Ngouille Ndiaye indi tontu mu ne noppi nanu ngir ñu faat leen ñoom ñëpp ndax nag président Sall ak nguuram noppi nanu ngir génne l'armée bi mu ne police ak gendarmerie ca nag mu ne président ak nguuram suñu wàññeekuwul ci yoon wi ñu jël la daloon Hitler ak Pinochet dina leen dal la fi jëlee it Diouf jële fi Abdoulaye Wade dina ko fi jëlee observateur moom Khalifa Ababacar Sall xëy tey akub nataalam ne ab atteem nag njeexteelu jafe la nar a àndal ak gréewu liggéeykat yi ci wàllu yoon dugal jixi jaaxa ci ñu mën a waddalam déet ëllëg dogalab atte bi su dee it ëtt bi daal dina fësal atte bi mu ne ay jafe-jafe ci wàllu recours ak doxalin dogal bi dina am wàllu politique am nag moom Khalifa Sall observateur di gisaane ci sutale woon tey ji moom maire bu Ndakaaru ak ndondoom ci wàllu mbooloo politique ñu ne war a mun a tàbbi ci yoxoy ku mel ni Idrissa Seck wala El Hadji Malick Gakou waaye Moussa Taye conseil politique bu Khalifa Sall moom ci yéenekaay bi ne xalifaay benn plan bi nu am Barthélémy Dias di ko dëggal moom it ne am na yàqin ne ëllëg Khalifa Sall dañ koy bàyyi ci Walfadjri yéenekaay la ko xamle ndax mu ne gisul ci juge Lamotte doxalinu xuusma ñàpp kenn rek ki lëmbe réew mi mu ne di def lu ko neex kenn rek la Macky Sall Barthélémy Dias jàpp it ba tey ak Walfadjri yéenekaay ne Ousmane Tanor Dieng mooy ki ne ci diggu xolob complot bi nu complot Khalifa Sall la cloche xëy dafa laaj ne ëllëg àjjumay liberté lay doonam déet ci moom meram Ndakaaru Moussa Taye ci yéenekaay bi ne waaw le 30 mars bi bisab liberté lay doon ci moom Karim Wade moom ca Qatar waaye du saf ko ne fii Sénégal doo xëy bis déggoy mbiram enquête xëy wax ci li nga xamante ni mooy atteem ba woon diggante état bu Sénégal ak moom alalam ca Paris teg loxo gi nu ca namoon antuwul yéenekaay bi ne boo gisee yoon ca Paris nangulul avocat yu état Sénégal lu ni mel tëralinu ñaari yoon ci réew mi ñoo bokkul nanuy tekkee baat bii di enrichissement ñu jógee Qatar wutali Palestine ak mere gunu mere Sénégal ndax ñu ne ministre Sidiki Kaba yore affaires étrangères Les Échos ko wax ndax visite bu jëwriñ ji amal ñu ne démb ci jumaay Al-Aqsa ànd ci ak police bu Israël palestiniens yi ne visite boobee nag jalgati la jëm ci dëggoogu aussi tëral ci weneen wàllu xew-xew bu dangereux la ca nag duñu ko nangu suñu sukkandikoo ci kàdduy jëwriñu Palestine bi yore wàllu information Les Échos ne Palestine ña ngay sax sàkku Sénégal dafi jéggalu wàllu wér-gu-yaram fii ci Ndakaaru Direct Info xëy dem hôpital principal ak marché bu ñu fa ne dañ ko lancé ci làqatooku lëndëmtu ci lu jaarul fa la ko daa jaarale waral yéenekaay bi dafa laaj ne ana lu waral làqatu gi gaawtu gi Direct Info ne ca la fay togg nag di waxtaan ni jamono yi mooy privatiser service rajo ba ca su boobaa mbaa boobeeb service du mujj ci paatu métier bi di tasum xibaar ci Sénégal it laaj bi di mbaa du ci faatu la jëm ci réew mi suuf su aade moom xëy na jaaxle ci doxalinu ñenn ci ñi seq métier bi Thierno Amadou si RTS ca la di defi xibaaru 20 heures ñu ne dugal ci journal ba élément boppam mouvement bu mu tëral moom ci boppam mi présenté journal bi da ci jàppale président Macky Sall ca loolee jalgati la yaa xam ba it Ahmed Aïdara El Malick Racine Talla di it ay cas yu jaaxal lool yéenekaay bi di source a ci yéenekaay bi nag ab sociologue di Moulay Idriss Diop jàpp ne doxalin wu ni mel journaliste bu ko def faat nga faf li ëpp solo ci sa métier muy tëddeeg njaaxaanaay géeg mandute gi Bakary Domingo Mané it noonu la waxee bu koreed moom jàpp na ni journaliste dafa war a mandu ci diggante langue yi muy politique ak économique yeneen moom ak Seyni Ndiaye moom dafa gis ne jalgati la ñeel charte sellal ak yoonal gi métier tasam xibaar tëral wàllu sport ak équipe nationale football bu Sénégal Le Soleil xëy ne fileeg weeru juin ndaw ay réglage yéenekaay bu an fësale entraîneur bi Aliou Cissé stade yéenekaay dafa laaj ne mbaadu moom sëñ Cissé dafa perte temps bu bari ci wàllu système de jeu yeeg tànneef li ñeel joueur yi mi dama mondial bi wàllu làmb Balla Gaye 2 bëggul ñàkk benn temps diggam ak Gris Bordeaux ci observateur xëy nañ jàng fa mu naan benn minute la may Gris Bordeaux su ñëwul mu foncé ci kawam sunu làmb ne open press bi démb nag ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye Balla Gaye 2 yàbbi na fa safara dëgg yéenekaay bi wane gaynde Guédiawaye gi mu daal di weexal bopp ba tàll taxaw xaacu wane kàttan dëgg macha allah. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax da ngay